dénk sama bopp di leen dénk ñuy topp yàlla topp yonentam te bañ a xëccoo te yi mën ndax yàlla ñi mën na àndal inna allaha ma'a saabiriina ñu soloo ci Abu Hurayra mu ni yarda lakum salaasan wa yakrahu lakum salaasan fa yarda lakum an ta'buduhu wa la tushriku bihi shay'an ñuy jaamu sunu borom te bañ ko bokkale dara waaw mu ni wa'tasimu bi hablillahi jami'an wa la tafarraqu moo ñu jàpp sunu borom te bañ a tàqalikoo wa inna hadhihi al-umma ummatukum wahida wa ana rabbukum fattaquni wa fi qawlihi sallallahu alayhi wa sallam la yu'minu ahadukum hatta yuhibba lihi ma yuhibbu nafsihi kenn ku ne la nga bëgg a nga bokk sa moroom jullit bu nit naq amee naqar nga bokk ko moom bu amee loo xam ni lu mu ni daamar wala lu mën a doon nga yéene ko te bëgg ndax léegi dem na ba nit ñi sax bu nit faatu da naan loo ko xamal naan dina faatu te day buntu boo xam ne ñu ko bokk kenn boo di ko ubbi dugg ci waaw kun man alayha fanin wa yabqa wajhu rabbika zul jalali wal ikram nga doon ndaw bëgg lu baax ñu ne daa soog daa kopp nga sax sam suñu borom jëlee dafa ñu ne ndox xamal naa ko daa kopp dina faatu waaye faatu nga ci lu baax dama gën a doon xel tamit faatu nga ci yoonu yàlla te loolu rek am solo waaw yaa ngi loolu amul solo gàtt fan te sa lépp rafet mu amul solo waaw mu ñëwaat ci beneen xadis nii an al iman laysa amran bayna insaan wa rabbihi faqat sa ngëm rek sa jëf bu fekkee da nga ko yemale sa bopp sa diggante ak sa borom rek déedéet day des da nga ciy boole sa boppum jullit loo am yéene ko te loo am dox ko moom loo ko mën a nga dimbale ko te yàlla tax waaw looy def nga def li ma jiiti def moo tax mu ni fa man lam yahtamu bi amril muslimina fa laysa minhum koo xamante ni itti jullit ñi ñëru la yonente ne bokkoo ci moom bokkoo ci moom kon kenn ku ne war ngaa fexe ba lépp loo xamante ni ittey sa mbokkum jullit la mooy itte ju baax na laa wax mu ñor la loo ko ca mën a dimbalee nga dimbale ko ci loo ko ci mën nga noppi mu ni wa'tasimu bi hablillahi jami'an wa la tafarraqu lu nekk benn te bañ a xajali ko moo tax Seexul Xadiim ni kunu ibadallahi ya ixwaani bila taqaasudin wala udwaani nekk leen ay jaamu yàlla yoo xamante ne yéen samay mbokk bu leen soxorante bu leen ñaanante te dafa bëri la jullit dëgg ak jullit daa yombul ak jullit daa rek jullit yombul de sa xol bi dañ ciy génne lépp luy xeeñaan soo ko nekk jullit ak jullit du xeeñaan lépp loo xamante ni day tax nga jëm ko raxas ci sa xol kon ngay nekk jullit man xobbali mu ñëwaat soo Xadim ni man xobbali ak lasi yuhibbu nafsihi radiya anhu rabba kenn ku ne la nga bëggal sa bopp nga bëggal ko sa morom jullit di nga am ngërëmu sunu borom mu ni yaa ayyuhal lazina amanu moom sunu borom mooy wax yéen ñi gëm arka'u wasjudu wa'budu rabbakum waf'alu ghayra la'allakum tuflihuna ñuy julli di jaamu yàlla di def lu baax mu ni mën naa am dinañ dexe la'allakum tuflihuna nit da ngay def lu baax tam di ko bàyyi sa bopp sunu borom ndax mooy moom yaf'alu ma yasha mu ñëwaat mu Seexul Xadiim ni alaykum ya mahsar al-ixwaani bi taa'ati llahi bila udwaan taxaabubu fi llahi fil jalaali bila tanaasuxin wala idlaal maa ngi leen dénk yéen samay mbokk ngeen topp yàlla te bañ a noonoo
toppante ngir yàlla bañ a xëccoo bañ a réeroo lu bari na fi de xëccoo boo gis na yàlla taxul xëccoo julli kenn du ko def xëccoo jaamu yàlla doo ko dégg xëccoo boo dégg rek koy def rek boo xam ne tax ma koy def waaye yàlla taxul te nag xëccu bi ëpp solo mooy xëccu jëm suñu borom booy ñëwee nit bi koy ñëwee lenn ci lam lay gën a mooy lu baax la muy def ñëwee ko lu mu mën a doon rek buy dem du ko fi bàyyi xëccu bu mu mën a doon loolu nit di gën a na la gën a diine gën laa dàq laa julli gën laa def lu baax loolu xëccoo ko ak ka nga xamante ni ba nga koy def ba ko tee roy oto bu rafet kër bu rafet ak étage bu rafet kenn du ko yóbbaale kenn ku ne la nga yóbbaale mooy sa jëf moo la fekk si biir bàmmeel ñu bàyyi xel loolu bu baax a baax a baax rawatina ci jamono ji ñu nekk bu indi xadis mooy yonent bi ñu jëlee ko ci Asakir an rajulin min sahabati mu ni ijtanibu shab'a mubiqaat moom sunu borom mu ni ma ko juróom-ñaari ñaaw téef bi ci njëkk mooy ashirku billahi mooy bokkaale yàlla ñu bari ñu ngi koy def te xamuñu ko génn yàlla rek am ñaar yàlla amul qul huwallahu ahad allahu samad lam yalid wa lam yulad wa lam yakun lahu kufuwan ahad bi ci topp mooy wa sihr mooy njibar Basiru Jóob baax na nangu naa jaamu yàlla baax na nga jaar koy njibar ba mu dox wala ba am jafe-jafe am gàllankoor te lenn tëbu lu dul lim baax rek jaarewuñu jub ngay naa ko gàllankoor dafa bokk ci juróom-ñaari ñaaw kii wa huwa min sab'i mubiqaat te bokk bi ci def mooy wa qatlu nafsi allati harrama Allah illa bil haqq mooy faat nit te da nga ko faate l'islam surtout am na fu ñuy faate nit l'islam da koy santaane mu jëf la tax ñu faat ko waaye nit yor alalam nga yoxoo sa ko guddi jël bal dóor ko mu faatu nga jël alal di yóbbu yëpp ngeen def ci sa bopp rek yàlla tëb waaw bi ci def mooy wa aklu riba mooy lekk riba ñu bare ñu koy def te bayul bay moo xam da ngay jaay moo xam looy def riba dañ koy moytu riba biir bu ñu rey sa jaamu yàlla da lay tëb day diisal nit kan kon lépp looy lekk na nekk lu réew ci nga fa toy ba mën a jaamu yàlla te ci la lay li ngay lekk nag lu bu lewee da lay xiir ci jaamu yàlla da lay xiir ci def lu baax waaye lekk riba day diisali cër da lay xiir ci ay ñaaw téef boo koy def di ko wax danga koy moytu wala aklu maal yatiim ak lekk alali jirim koo xam ni waajur dafay jógee di tuut tànk bàyyi dara nga ñëwaral ko sàmmal ko ba mu nekk ma ba xàmmee ba dëgër nga teg ko ci loxoom waaye rek sama doom maga sama doom yi rek sama jarbaata nga ñu def sa bopp dangaa lekk lu xaraam nga lekk ndax li nga lekk moomu li nga moom jullit bi li mooy moom li ñàkkal boppam loolu la moom bi ci def mooy wata wallaay ma sax fi boobu nag yóbbatu mooy alfiraar min bayna maarakati aw xar bi mooy daw xare tey xare am nga daw léegi nag am na xare yi am nit ñi daw xare ba amoon bu njëkk amatul waaye nit ñaa ngi dawee xare te xamuñu ko te loolu bàkkaar la waaw nit ñi dañuy toog fee di jàngal Alxuraan ñuy waxtaan lu baax nga daw foofee dawuti safaan ma mu Youssou Ndour tëggoon wala keneen ak keneen nga dawuti foofee kon yaa ngi daw xare ndax léegi xare bi mooy kii waare kii wax day wax li muy dundale islam wax loo xamante ni lu yëg kenn ci jaamu yàlla loolu yow nga daw kon moom daw xare bu xare amoon na ngay daw yi kuy def loolu su xare amoon xare bu islam de da ngay daw yow wax xat ngay def te kii da ngay li nga nekk muy julli da du bëggum boobu da nga koy doon bu ñëpp xam ni doon ko bu ci daw dara bi ci topp mooy wata wallaa yama sax fii wax nañ ko le mooy xas fil muxsinaati xaafilaati muminaat lu bari léegi la mooy rama al muxsinu bi shina fa hada min kabairi zunubi mooy dëkk nit fu dëkkul di ko ji njaal bàkkaar bu mag la ñu bari ko moom
ji nit ñi jaaxal moo xam jigéen moo xam góor moom da nangam ak nangam lu la leerul tegoo ci bët te ak loolu suñu borom da ci indi aaya boo xamante ni na ko juróom seede na ko ñeent seede wallazina yarmuuna al-muhsinaati summa lam ya'tuu bi arbaati shuhadaa fajliduuhum ثمانين جلدة ولا تقبلوا لهم شهادة وأولئك هم الفاسقون loolee ngay wax na ko ñeenti nit ay jullit yu gërëm seen diine nag gërëm seen jullit seede waaye toog seen grand place rek bu ñu rombee ñu waxtaan ak moom nga ne moom da seq na nangam ak nangam yaa ngi am bàkkaar bu mag a mag dafa moom wala ñu rombee nit ñu soxna nuyu ko reetaan ak moom dafa moom ñu léggal ñu ne voilà moom nag moom seq na nangam ak nangam wóolu ma leen doo ko teg alxuraan lépp lu muy wax loo xam ne rek da cay indi ay seede ni lii la ko seede mooy na nekk ñeent ay jullit xamoon indi seede sa ñeenti jullit koy seede yoo xam ne dañuy gërëm seen diina ak seen ragal yàlla nag waaw waxuma nag yenn jullit yi nga xamante ne naa jullit laa rek nag jullit xaqan laa wax ñeent léegi kenn ñi mu ko la wax ndax tuuma yi tuuma rek tuuma nit rek te teguñu ko fenn nan yàlla xeet ci boppam nanga koo jaamu nangoo jëfee li muy digal nangoo toppee allahumma yaa muqallibal qulubi sabbit qulubana ala dinika rabbana ighfir lana wa li ikhwanina alladhina sabaquna bil imani ولا تجعل في قلوبنا غلا للذين امنوا ربنا انك رؤوف رحيم واقيموا الصلاه ان الصلاه تنهى عن الفحشاء والمنكر ولذكر اكبر والله يعلم ما تصنعون